boobu nag itam kii loolu moo mujj di wax ñoom loolu la ñuy wër loolu la ñuy wër troisième mandat ku ko wax ma génne la Modou Mbacke ku ko wax ma génne la discours boobu la ñuy bañ ñoom moom la ñuy ci moom la ñuy ne ci télé ku ko wax ma génne la moslaawuma xaaruma ku ko wax ma génne la troisième mandat ku ko discours ma génne la maa moom sama panel ku ko munut yoorul ku ci am looy nekk yoorul ku ko fi def ngeen ko fi bëggee def discours ma génnee la de maa koy waxee ay si Diouf ku fi troisième mandat ma génnee la loolu lañ bëgg ku ko wax ci loolu la ñuy dox ñoom nga di leen ci dimbali nekk de layam nan troisième mandat ku ko wax ma génnee la moo di Mbàkke dégg nga yow dafa aat nii ku ko wax ma génnee la ku ko waxee ma génnee la troisième mandat laay bañ ak Touba am na ndox ku ko wax ma génnee la moslaawuma waxtaanuma sama yoon ñëkku ci yéen da ngeen a yeb nit ñi yéen ñii bëgg ku wax loolu bañ doxal ko nga naan lan la ngay di layam la yéen xaa da ngeen a yebaate koo wax ma génne wut Mbàkke moslaawuma ci sew ku ko wax ma génne maa ngi koy am ay didu koo wax ma génne waaw mais analyse boobu nag itam kii loolu moo mujj di wax ñoom loolu la ñuy wër loolu la ñuy wër troisième mandat ku ko wax ma génne la Modou Mbacke ku ko wax ma génne la discours boobu la ñuy bañ ñoom moom la ñuy ci moom la ñuy ne ci télé ku ko wax ma génne la moslaawuma xaaruma ku ko wax ma génne la troisième mandat ku ko discours ma génne la maa moom sama panel ku ko munut yoorul ku ci am looy nekk yoorul ku ko fi def ngeen ko fi bëggee def discours ma génne la de maa ngi koy waxee ay si Diouf ku fi troisième mandat ma génne la loolu lañ bëgg ku ko wax ci loolu la ñuy dox ñoom nga di leen ci dimbali nekk de layam nan troisième mandat ku ko wax ma génne la moo di Mbàkke dégg nga yow dafa aat nii nga ku ko wax ma génne la ku waxee ma génne la waaw troisième mandat laay bañ ak Touba am na ndox ku ko wax ma génne la moslaawuma waxtaanuma sama yoon nekku ci yéen da ngeen a yeb nit ñi yéen ñii bëgg ku wax loolu bañ doxal ko nga naan nan la ngay di layam la yéen xaa da ngeen a yebaate koo wax ma génne la Modou Mbacke moslaawuma gisew ko ko wax ma génne la maa ngi koy am ay didu koo wax ma génne la